bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. Cheikh Ibra Fall tilimul du ànd ak ku tilim Cheikh Ibra Fall amul lu tilim xamul lu tilim Baabul Muridiin Moustapha naan Touba déedéet ñu bëri dañoo xamul li Cheikh Ibra Fall Moustapha naan Touba musta dëkk Touba lu mu guddi guddi dina génn nga dégg ko muy zikar di dem jaral na ko mu wër Touba di zikar ba bët set fekk day jàngale moom tilimul Cheikh Ibra Fall tilimul du ànd ak ku tilim Cheikh Ibra Fall amul lu tilim xamul lu tilim waaye dafa bëgg a jàngale bañ ko ne Baabul Muridiin lu tax yow doo fanaan Touba mu ne fa fooy setee ji boo fa tilimee ana fan ngay setee ji fi nga war a yéegee boo ko màbbee foo yéegee ëllëg bunt bi nga war a tëjee boo demee bunt ba ci biti ngay fanaan garab bi nga war a seddloo boo ko daggee bu la naaj sonnale foo jëm yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi. moo tax Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin Lamp Fall yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi yal nañ ko fekk ci ndeyjoor Xaadimu Rasuul mu ràmm ummatu Muhammad. Cheikh Ibra Fall bu duggoon ci àll bi bu jëlee sémmiñ ne dafay dagg matt mu dégg mu ne laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah mu bàyyi ko bu jëlee tibb ne dafay sex mu dégg tibb bi ne laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah bu jëlee paaka ne dafay rendi ganaar paaka ba ak ganaar ba mu ngi naan laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah lépp muy bàyyi. sëñ bi sëñ Xaadimu Rasuul xam na kii bu ma ko tiinuwul jaam yi duñ ko jëriñoo ma ko kii bu ma ko tiinuwul du wàcc ba yem ak nit ñi ñu mën a jëriñu ci moom ci la sëñ Tuubaa tegee loxoom bu sell ba ci boppam ne yàlla dimbalal sa jaam ci sa jaam bi lii moo delloo si Cheikh Ibra Fall. bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.